mbokk yi ñuy toppandi ci Serigne Babacar Diop TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi nga xam ne yéen a ngi koy topp saa su nekk ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy seq ak Serigne Babacar Diop TV ak Serigne Babacar Diop ñi ngi ak Serigne Babacar comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek mu ñuy andil ay waxtaan yoo xam ne day am solo saa su nekk ñu koy toppandi bu baax a baax Serigne Babacar ñu ngi lay nuyu di lay jaajëfal di amaat mbégte fas yéene seqaat ak yow waxtaan di lay bàyyi nga nuyu mbokk yi ñuy seetaan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم di leen fay nuyoo di leen wax ahlan wa sahlan. jërëjëf sëñ Babacar ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax tey nag suñu waxtaan bi muy ñaareelu tomb boo xam ne fas yéene nañ ko waxtaanee ci rawxaan ndax ku ne xam ne semaine passée amoon nañ waxtaan boo xam ne laloon nañ ko ngir fas yéene ci waxtaanee li nga xam